M28 News. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi topp seen chaîne M28 News ñoo ngi leen di dalal ci seen émission Njuuj Njaaj émission buy jàngat wàllu politique ay doxalinam ci biir réew mi Njuuj Njaaj ak lépp lu mu làmbool ci ay maana ci ay stratégie politique ay manœuvre politique ak ay manipulation politique. tey nag ñu bëgg a dalal Serigne Cheikh Fatma Mbacké di imam di gëstukat di xellukat ci biir réew mi ñu war a waxtaanee élection législative yi ci réew mi rawatina fii ci Touba. seetlu bi mooy depuis 2014 élection locale 2014 ba ci élection locale 2022 élection yi fi jaar yépp parti au pouvoir wala Benno Bokk Yaakaar dañ koy ñàkk. lan moo waral loolu lañu fas yéene waxtaanee ak Serigne Cheikh. ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj sëriñ bee jara àndal baleen njuuj njaaj ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj sëriñ bee jara àndal baleen njuuj njaaj. Serigne Cheikh ñoo ngi lay nuyu laaj bu njëkk bi mooy noo jàngatee défaite yu tegloo yi nga xam ne ni Touba ñi ngi koy parti au pouvoir mi ngi koy am biir Touba. asalaamaaleykum Cheikh Moustapha ñu ngi leen di delloo nuyoo di leen sant bu baax ci dalal gi ngeen ñi dalal di leen jaajëfal itam ak di leen ndokkeel ci émission bu yees bi jëm ci wàllu politique di ko rafetlu di xalaat ne ak di jortu ne dana amal njariñ réew mi ci indi yeneen façon gisin ak yeneen xeeti gisin ci wàllu politique yoo xam ne dana tege ci maandu ak équilibre ak dëgg incha allah. kon bala maa jeexal nuyoo bi itam ma préciser rek ne suñ jàngat bi ñu fas yéene jàngat ci lii nga ñu fas yéene laaj incha allah danañ ko jéem a teg ci dëgg teg ko ci maandute te bañ cee def benn parparloo xëy na rek wax suñ aqulaay taala ak li ñu xalaat nag ak li ñuy jàngat du ndi ko tubaab di waxe vérité absolue xëy na mooy li ñu xalaat ñun mën naa am nañu ko partagé mën naa am nañu ko dul partagé waaye daal danañ ci jéem suñ kemtilaay kàttan ci teg ko ci dëgg ak mu mel ne daanaka constat bi moom yaakaar naa def nga ko muy depuis 2014 ba ci élection locale yi mujj Benno Bokk Yaakaar muy majorité présidentielle dañuy am défaite fii ci Touba. mu mel ne combinaison bu ne def nañ ko changé nañ nit ñi defar nañ jéem nañoo def ay infrastructure yu mag ngir soppi gisinu nit ñi ak itam daal yeneen stratégie yu ne def nañ ko ngir dindi loolu waaye daal waa Touba dafa mel ne bulletin bi am bopp fas wi moom niñ koy waxee ci lu xoromu ñaare dañuy dafa mel ne daal majorité waa Touba moom dañoo wàccu ci niñ koy waxee ci wolof dañoo wàccu bulletin bopp fas wi te nanguwuñ ko lekkaat muy lu doy waar. combinaison bi ci mujj ginnaaw défaite bi listu Benno Bokk Yaakaar am ci élection locale yi nga xam ne bulletin blanc nga xam ne benn bulletin rek moo fi nekkoon te bulletin blanc bi wat ko ba lu ëpp 70%. combinaison biñ mujjee def mooy indiwaat Sëñ Gallas Kaltoum ngir mu jiite liste départementale bi moom nag dafa mel ne moo fi mujj a gagné bi mu bokkee ci APR bi mu bokkee ci coalition présidentielle moo fi mujj a gagné ci élection législative daa yaakaar naa 2012 su ma juumul. kon loolu mooy constat bi yaakaar naa ren jii nag ñu jiitalaat ko ngir xëy na jàpp ne yëf yi dana soppeeku waaye ndax loolu dana doy ci waa Touba soppi gisiin ci par rapport ak bulletin bi yore bopp fas wi bulletin wu Benno Bokk Yaakaar loolu dafa mel ne laaj la boo xam ne xëy na tontu la moom résultat yi génnee rek su résultat yi génnee le 31 ci lañ koy mën a xam waaye nag danañ mën a jàngat moom incha allah li nga xam ne moom lañ jort ne moo waral défaite yooyu maanaam juróom-ñetti at yi daal li tax président Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar di perte Touba danañ jéem a indi xëy na duñ indi lépp wala xëy na xamuñ lépp sax di dikk ci suñ xel ak suñuy xalaat ci ne moo waral défaite yooyu danañ ko fas yéene indi. lu waral défaite yooyu Benno Bokk Yaakaar di am Touba ak président Macky Sall dafa mel ne explication bi ci jiitu wala bokk cause bi ci jiitu mooy li président waxoon ci njëlbéenug bi muy soog di falu ne sëriñ si citoyen ordinaire lañ ñu baree bari dafa am lecture buñ ci def muy moom waxam jooju day traduire volonté néewal doole wala wàññi influence su këri diine yi ci doxinu réew mi d'autant plus que gis nañ ci ay conseillers am ak ñi ko wër ci taxoog moom ñoo xam ne ay trotskistes lañ woon xamuñ sax ba xam moom lañ doon ba tayam déet en tout cas muy idéologie boo xam ne Trotsky ku ne xam na ne ci ñi àndoon ak Lénine la ngir taxawal communisme socialisme ca Union soviétique te seeni stratégie yépp moo doonoon wàññi influence su ña fa nekkoon ci ay kilifay diiney christianisme fexe ba wàññi influence su conservateurs yi fa nekkoon ci ña yoroon pouvoir avant kon
Trotsky moom bu rëy la joué ci communisme mën a sax Union soviétique ñi gëm loolu itam nag muy ñu leen di wooye trotskiste nga xam ne dañuy inspiré wu ci doxinam ak xalaatinam da cee am ñoo xam ne dañoo bokk ci ñi wër homme politique yi wër président Macky Sall loolu tax na ñu bëree bëri soupçonné ne dañoo am stratégie bi ñuy soog di toog rek ci jéem a wàññi influence su këri diine yi wàññi seen pouvoir fexe ba ni réew mi ni taalibe yi population yi takkook ñoom bëgg leen gëm leen ànd ak ñoom loolu mën a wàññeeku te loolu ku ne xam na ni stratégie bu fi yàgg la ndax tubaab yi ba léegi ñi fi wutu tubaab yi ñooñu ñëpp dañoo jàppe yenn këri diine yi comme ay wujju wala bokk ay contre pouvoir yoo xam ne dañuy déranger ba bari nañ milieu intellectuel ba ci yenn milieu salafiste wahhabite yoo xam ne daanaka ay kuréel yu bokkut yoo xam ne ñoom ñëpp seeni objectif mooy fexe ba néewal doole këri diine yi loolu président waxoon nag ci njëlbéen bi muy soog di falu dafa mel ne ñu bëree bëri dañ cee ci waa Touba ak këri diine yu bëri dañoo gis ne xëy na moom it dafa am idée wu wàññi influence su këri diine yi wala wàññi seen pouvoir loolu tax na ba ñu bëree bëri commencé ko soupçonné ci loolu am na sax ñoo xam ne dañ ne xëy na loolu ci njëlbéen mi ngi ko doon xalaat waaye biñ demee ba gis li xew Mali gis jihadiste yi ñëw fa Sénégal tàmbali ragal loolu dugg fi itam tax na ñu ne suñ néewalee doole këri diine yi ci Sénégal kat mën naa këppwaat ci suñ kaw kon daanaka moo leen freiné ci objectif de départ boobu ñu amoon kon loolu itam bokk na ci li tax méfiance am diggante waa Touba ak ñi nga xam ne mooy parti au pouvoir. beneen ñaareelu raison bi tax itam ci suñ jàngat ñu mën a jortu ne moo tax waa Touba wan ginnaaw président Macky Sall ak partem ci at yi yëpp ci élection yu ñëw rek ñu wan leen ginnaaw jàpp nañ ne itam bokk na ci li ñuy wax wàllu valeur wàllu jikko wàllu sàmm jikko yu rafet yi ndax su ngeen fàttalikoo 2016 bi ñuy def référendum pour taxawal constitution bu bees am na débat yu jógoon yu bëree bëri yoo xam ne dañ doon wax naan am na luñ ci dugal yu bees yoo xam ne tudde ko nouveau droit wàllu genre yooyu yëpp ñu ci dugal tax na waa Touba ñoom biñ defee référendum daanaka mën nañ ne dëkk yu mag yi ci Sénégal yëpp moom mooy dëkk bi nga xam ne moo ci wax non ci constitution bi ci majorité bu rëy rëy kon loolu itam day wane ne Touba ginnaaw dañ koo tabax ci jikko yu rafet tabax ko ci diine sëriñ bi jàngale loolu bind bàyyi fi waa dëkk bi itam di ci jéem a tënku kon lépp loo xam ne day nekk jikko joo xam ne dañ koy jëggaane muy jikko ju ñaaw ñu bëgg ñu ko imposer def ko lu universel alors que ñun am nañ suñuy pas-pas am nañ suñuy giseen am nañ lu ñu suñ diine tere loolu moo tax waa Touba itam ne dafa mel ne dafa am luñ ñu bëgg a imposer ci wàllu googu muy mbirum ngóor jigéen ak yu demee noonu te loolu wëree su ko nangu su ko defee waa Touba loolu taxoon ñu répondre non ci référendum bi te boobaak léegi itam élection bu ñëw rek dañuy wan président ne ko ñun fii la ñu nekk loolu itam nag du lu tuuti ndax xam ngeen ne président taxawoon na wax ne devant Obama muy loo xam ne mënees na ko jàppe courage ne moom feeg mi ngi fi nekk du ñu daganal mbirum góor jigéen waaye daf caa teg loo xam ne nag xëy na tax na waa Touba itam gën a am méfiance muy da caa teg ne pareeguñ ngir daganal ko te loolu ñu bëree bëri dañ koo jàngate ne li wolof di wax kuy yoddu sa xët dafa mel ne xam nañ ne mënaguñ koo imposer nit ñi Sénégalais yi duñ ko nangu waaye nag nañu yoot ba ci kanam di doxal ci suuf di ko tàmmal bëti nit ñi di ko tàmmal xelu nit ñi ba nit ñi mujj banaliser ko surtout ndaw ñi jaarale ko ci film yi jaarale ko ci couleur yi ñuy sol gis ngeen ne sax am na station bi dominé Sénégal muy station service essence bi dominé Sénégal tey changé na turam indi logo bu bees boo xam ne dafa méngoo ak couleur yi góor jigéen yi te loolu Sénégal gépp ci seen station ñu ngi ko fay def di ko miinal bëti nit ñi loolu lépp dafa mel ne dafa nekk ci stratégie globale boo xam ne dañoo bëgg a imposer loo xam ne xëy na doxin wu ñuy dox ci suuf la ndànk-ndànk ba ëllëg gi si biir rek te yàkkamti wuñ fekki at mën nañoo xëy imposer ñu daganal mbirum góor jigéen ñi ne pare nañ léegi pour def maanaam li président wax pareeguñ dafa mel ne ñu bari dañ cee ñaaw njortu ci ne am na lu ñuy liggéey ci suuf loo xam ne di taxawal ay cellules genre ci école yi ci ministères yi et cetera nga xam ne mën nañoo dem xëy rek ñu xëy na mën nañ ko bañ a fekke suñuy doom ak suñuy sët fekke ko waaye ñu xëy nekkat société bi léegi pare na ngir nangu mbirum góor jigéen loolu kon itam tax na waa Touba méfié wu lool ci message wu parti au
pouvoir ak coalition au pouvoir. li ma ciy teg moo di projet yu mag yi ñu fiy def dafa mel ne président de la république ko fi def lu mel ne autoroute Ila Touba wala hôpital bu mag bi ñu fi def ak yu demee noonu dafa mel ne daal dañ ne waa Touba yéen nañ ko def loxoy Kajoor dañ leen war a defaral waaye da ngeen ñoo war a rembourser ci vote maanaam woteel ñu dafa mel ne su leen waa Touba voteelul daal da leen di choqué ba ñuy évoqué sax naan autoroute bi dañ ko war a yëkkati yóbbu ko Fuuta wala yóbbu ko feneen te loolu waa Touba dañoo jàpp ne waa Touba ay citoyen lañ dëkk bi mooy ñaareelu dëkk bi gën a peuplé ci réew mi kon wax dëgg yàlla lu ñu def Dakar wala ñu def ko feneen war nañ ko mën a def Touba te Dakar nga ne li ëpp ci budget Sénégal budget d'investissement Dakar lañ koy def muy BRT TER autoroute yi échangeurs yi pont yi ak yeneen te waa Dakar saa yu leen neexee ñu bañ a votel parti au pouvoir ba ci élection locale yi ci mujj maire yi ñu perte Dakar région de Dakar bari na wala yi ci ëpp sax te loolu choqué wul kenn waaye dafa mel ne Touba moom suñ fi amee defet rek daanaka dañuy jéem a naan waa Touba daanaka entre guillemets di waxee ne waa Touba dañoo goree di daanaka loolu lañ leen di xaw a wax defal nañ leen autoroute Ila Touba defal nañ leen hôpital waaye wootee lu ngeen ñu kon loolu itam waa Touba dañoo jàpp ne genre manque de respect la ndax ay citoyen lañ comme ñëpp sañ nañ seen carte ñu jox ko ku leen neex waaye nag soo bëggee ne forcément lii ma leen defal da ngeen ma koy delloo ci votel ma forcément loolu bokk na ci li waa Touba ginnaaw boroomi xam-xam lañ boroomi xel lañ neexuñoo forcé ci defloo leen lu ñu bëggul itam loolu itam jàpp naa ne bokk na ci li waral Benno Bokk Yaakaar di persister di changer ay formule waaye nit ñi itam persister ci rejeter leen. li may jeexale nag ci li ma doon lim dafa mel ne li ma doon wax lii lépp ci ay raisons li tax waa Touba di rejeter coalition présidentielle ci at yi yëpp lu ci bari dafa particulier ci waa Touba. xëy na daf leen concerner directement waaye am na ci loo xam ne itam nag waa Touba nekkuñ ci ñu indifférent maanaam li ci dal sénégalais yeneen yi rek moo leen dal muy lu jëm ci wàllu préférence nationale maanaam nationalisme bi waroon a animer bépp gouvernement nga xam ne dañuy jiital Sénégal intérêt Sénégal ci lépp lu mën a doon wala ci mépp réew mu mën a doon loolu itam dafa mel ne liñ ciy reproché régime actuel bi sénégalais yu bari di ko reproché régime actuel bi waa Touba itam ñu bëree bari reproche yooyu la ñuy def régime bi muy li nga xamante ne opérateur économique privé sénégalais yi marché yu bëree bari jotatuñ ci wala duñ ci jot te moonte ñi ngi dégg milliards yu bëree bari yu ñuy investir ci ay projets yu mag a mag ñu koy jox ay turc ay français surtout ay indien ay chinois loolu xëy na kenn bañul yeneen réew ñëw di investir fii ci Sénégal kenn bañut ndax mondialisation bi àdduna noonu la demee léegi waaye nag réew mu ne da ngay défendre say intérêt loolu fexe ba say nationaux say privé sa privé national marché yi ñu di ci am wala sax loo xam ne mënuñ ko defal seen bopp su ab tubaab ñëwee di ko def ñu wax leen ne da ngeen a war a associé ak i privé sénégalais loolu dana tax ñu dëgëral privé national bi te dana tax retombées yi mën a feeñ ci chômage yu ndaw ñi mën a feeñ itam ci réduction de la pauvreté loolu moom waa Touba itam ni ko sénégalais yi jàmbate li wala boog lu bari ci sénégalais yi ñoom it dañ koy jàmbat ndax privé opérateur économique yu baree bari ci waa Touba la ñu aju ci waa Touba la ñu bokk leneen leen mooy lu jëm ci wàllu gouvernance mal gouvernance ak détournement ak scandale financier yu baree bari yi ñuy dégg ak lu jëm ci loolu ak lu jëm ci injustice ak ñàkk tëdde njaaxaanaayu justice ci yenn cas yi loolu lu ci baree bari itam waa Touba ni ko lu baree bari ci Sénégal yi di jàmbate ñoom it noonu lañ koy jàmbate kon daal loolu bokk na ci liy expliquer vote waa Touba. ndax nekkul ne li waa Touba di jàmbat ñaare muy seen interlocuteurs yi maanaam problème de choix bi régime bi di am ci Touba ndax dafa mel ne ñi nga xam ne ñoo nekkal Touba ñoo nekkal état bi wala ñoom lay jokkool biir Touba dañuy faral di jàmbat ne ñaari seen intérêt ak seen i projet rek la ñuy défendre waaye défendre ñu intérêt Touba. waaw loolu moom mënees na ko jort ndax waa Touba bari na lu ñuy jàmbat ne wala boog ñenn ci waa Touba bari na lu ñuy jàmbat ne ñi nga xamante ne ñoom la fi kilifa yi teg ngir ñu nekk diggante population yi diggante dëkk bi ak état dafa mel ne nañ war a taxawee ci yittey nit ñi dëgg-dëgg taxawee ko ci yittey dëkk bi dëgg-dëgg dafa des dafa mel ne seeni yittey bopp wala lu jëm ci ñoom xëy na moom la ñuy gën a privilégié wala boog xëy na am na lu leen état di defal loo xam ne tax na maanaam lu état bëgg daal ñoom ca la ñuy nekk waaye duñ xool li population yi bëgg wala li gën ci dëkk bi loolu moom am na ñu koy reproché ci ñi nga xamante ne ñooy interlocuteur u état ci Touba loolu nag mën naa bokk ci xëy na li tax population yi itam ginnaaw seeni kàddu dañ koy ignorer ci lu mel noonu maanaam seen xalaat ak seen gisin ndax élection locale yi ñu génn bulletin blanc yi
luñ exprimer la xalaat bu nit ñi wane ne rejeté nañ liste bi ñu leen présenté waaye teewul ñu imposer leen liste boobu teg leen fi ignorer daanaka li population yi exprimer ak li ñu wax message bi ñu joxe ci bulletin blanc yi. loolu itam nag bokk na ci liy pousser ñenn ñu mën a def vote de défiance ngir wan kilifa yooyu nekk interlocuteur état bi ne kat yéen mën ngeen a nekk ci seen i intérêt yi bopp ak di ko toppatoo waaye ñun itam su vote jotee ñu voté ñoo moom suñ carte ñu voteel ka ñu neex. loolu bokk na ci liy expliquer itam rejet bi ñuy rejeté président Macky Sall ak i listam. ndax configuration bu bees bi am ci parti au pouvoir Benno Bokk Yaakaar Serigne Gallas te mu dellusiwaat ci parti bi ginnaaw bi mu bàyyee ay at ndax yaakaar nga ne chance mën naa am ci doxalin wi. waaw loolu nag personnellement yaakaaruma ko mën na maa juum nag waaye yaakaaruma ne changer formule yi ñuy def ci nit ñi ñuy tabbu dana changer dara. yaakaaruma ne ci nit ñi la dafa mel ne système bi ak président bi la waa Touba rejeté ci anam googu électoralement. te loolu changé nañ fi formule teg nañ fi ay profil yu wuute waaye ba léegi mënuñ ci am résultat. kon sëñ Gallas Tall Tom jàmbaar la ni ma ko waxee nit ko am yitte la nit koo xam ne wax dëgg yàlla ñu bëree bëri lu rafet rek lañ xalaat ci moom. te jàpp naa ne sax nag su fekkonte ne dafa nekk ci beneen liste lu mel ne ab liste indépendante wala luy demee noonu moom war naa mën a gagné Touba par rapport ak profilam. ku mel ne Serigne Mbuub itam suñ ko mayoon mu bokk ci élection yi jàpp naa ne mën na fee am résultat yu baax itam ak profil yu mel noonu. waaye jàpp naa ne daal problème bi moom ci liste bi la ak couleuru liste bi ak borom liste bi yaakaar naa problème bi foofu la nekk. waaye kiñ tabbu jàpp naa ne ak ku mënoon doon it résultat yi mën naa bañ a baax. te loolu nag laa ci jort ci élection yi ñu jëm mën na maa juum nag. xëy na dëgg-dëgg ji moom ñi ngi koy xam su résultat yi génnee man na maa juum daal waaye daal rafetuma leen njort ndax mënuma gëm ne lu matul ñeenti weer ci ginnaaw élection locale am à plus de 70% ñu rejeté liste Benno Bokk Yaakaar ñu man fee wëlbati mbir yi ba tax waa Touba àndaat ak ñoom ba am fi majorité loolu daal dana ma jaaxal loolu su amee. ndax sëriñ bi perte gi état bi di perte Touba te mu mel ne jafe-jafe la lool ci moom. te moo ne bu ñu seetloo am na yeneen dëkk yoo xam ne ñoo ëpp Touba li fa nguur gi def te wax nga ko sànq muy Ndakaaru lim koy perte bari na waaye jafe-jafe mel na ni posé wu leen problème ni mu leen posé problème biir Touba. waaw wax nga dëgg ndax dañoo war a xam ne itam Touba dafa am lu muy symboliser maanaam Touba waruñoo jàpp rek ne ab dëkk la bu nekk ci département Mbacké nekk ci Bawal région Diourbel. Touba weesu na foofu Touba influence am ak waa Touba seen présence ak seen jëf ak seen liggéey mi ngi Dakar mi ngi Kaolack mi ngi Tambacounda mi ngi ba bitim réew. la preuve kër Serigne Touba yi ci àdduna bi un peu partout loolu lépp bari na sax dëkk yoo xam ne au lieu muy am ambassade wala consulat kër Serigne Touba moo fay gën a bari que li fa état bi di représenté par rapport ak représentation diplomatique. kër Serigne Touba yi mooy gën a taxawal teewal Sénégal culturellement spirituellement que ni état bi di teewale Sénégal sur le plan diplomatique. kon loolu day wane ne Touba moom li muy symboliser ak li muy représenté dem na au-delà du Sénégal dem na à l'international. kon lu yaatoo yaatu la espace tënku ko leneen tënku ko kon nag xëy na symbole boobu moo tax gouvernement wala parti bu ko perte dana métti ci yow ndax li muy symboliser. waaye daal lu mën a xew dañoo war a jàpp ne itam Touba dëkk la boo xam ne ak waa Touba noppal nañ état ndax ñoo xam ne luñ yittewoo ñoo ci njëkk taxawal seen bopp di ci nekk ba keneen fekk leen ci ba état fekk leen ci waaye duñ bàyyi ne ñëw leen defal ñu lépp waa Touba ñoo njëkk a defaral seen bopp hôpital bu mag Touba ci kanam li muy defar ci dispensaire ci éclairage ci yeneen ak yeneen Touba bañ nañ ko ba même mbedd yi sax am na daayira yu koy nettoyer nga xam ne daanaka mairie bi yu ci bari du ci sonn kon loolu mooy symboliser di wane ne Touba bari na loo xam ne ñoo koy jéemal seen bopp te loolu nag dana alléger état bi ci yu bëree bëri ba tax état mën a investir ci yeneen dëkk yeneen kon Touba am na service bu muy rendre Sénégal état du Sénégal ci anam googu ci day infrastructure liñ fi war a def dëgg-dëgg yaakaar naa ca dayoo ba soo ko méngaleeg Dakar méngale ko population bi Touba di représenté liñ fi war a def dëgg-dëgg defuñ ko fi lépp ndax waa Touba am na ci loo xam ne xaaruñ ci kenn kon nag loolu dañ ko war a comprendre te xam ne itam waa Touba ay nit ñu libre lañ ñu jàngal sëriñ bi jàngal leen yar leen ci xam seen bopp xam ne waruñoo am complexe wala complexe d'infériorité wala ñu amuñ benn xeetu complexe ci kenn ba tax na kon kuy wax ak ñoom wala ngay jëflante ak ñoom war
ngaa jiital respect jiital xam ne ñu libre lañ ñoo xam ne itam nag defal leen wala def fi dara warta tax nga ne faaw da ngeen ma koy rembourser ci woteel ma waa Touba doxewuñ noonu ci sama njort. ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj sëriñ bee jara àndal baleen njuuj njaaj ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj sëriñ bee jara àndal baleen njuuj njaaj. M28 News. su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi.